وإنك لتدعوهم doon sëñ Mansour doon imam Mamadou Lamine mi doon xaar mi nga xam ne moom moo jiitee programme bi yëgsi na ak Birane Samb ak sëñ Mor ak suñu président mu ngi doon teew mën nañu wéyal programme bi parce que temps bi xoj na du ñu guddal kàddu yi dañu commencé lu ci gën a bari ci programme bi rek incha allah su ko defee bu ñu continuer dina yaatu ba ñi gën a comprendre moo gën ñuy indiwaat yeneen kàddu muy gën a tardé liggéey bi dafa xaw a yaatu incha allah suñu premier rek dañuy jox imam Baye Ahmad Samb mu jàng xatmu bi suñ paree ñu toxal ci kàddu yi nga xam ne ñoo ci topp incha allahu taala dinañ ko tartib comme ni ñu ko bëggee di ko wax benn benn ñëpp di ko dégg ku ci nekk dana la wax temps bi ñu lay jox incha allah ñu tàmbali ci Baye Ahmad Samb mu jàng xatmu bi incha allah. غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون من قبلك بالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسولنا بالمصطفى الكريم اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان أو تحريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو زيغ لسان بغير مدرج أو جزم أو إعراب بغير كان فاكتبه منا على التمام لا تؤاخذنا يا مولانا وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه شرف الأمان ولا تختم لنا بالشر بالشقاوة والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا أن من القبلة والكسلان ومن أكل الديدان وبيض وجوهنا يوم البعث واعتق رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وقنا وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان وأكرمنا بلقائك يا ديان gan ñëpp na leen di wax bismillah yéen ci seen ab dëkk bismillah yéen ci seen i kër bismillah yéen ci seen i kër seen ab dëkk seen i néeg lépp bismillah yéen ñoo leen di mastawu ci coono bi dem bi
noo ngi ñaan yàlla sàmm leen ngeen nekk fi ci jàmm dellu ci jàmm fekk njaboot gi ci jàmm bàyyi na ci jàmm yàlla mi xam jàmm yal na mën na jàmm yàlla mi xam jàmm yal na jox jàmm ñëpp yal na yàlla nangu mboolem la ñu ñaan suñu way daw yi yëpp yal na yàlla yërëm leen yal na yàlla yërëm way daw yi way tawal yi yal na yàlla yàlla mën na ko sañ na ko yàlla ko alhamdulilahi rabbil alamin ñemee loolu bu baax a baax a baax cosaan loolu ba tax ñu xaye tour de famille bii laataa ñu koy xaye itam ñoom ñoo ñu joxoon digal ne boo leen demee jël leen ko Tidiane Samb mu wax ci kaddu mag ñooñu ku mel ni bay Tafsir Moussa Samb wax waal itam ci kaddu bay Birane Fama mi nga xam ne moom bokk na ci ñi rendre hommage te ñëpp xam leen taxawaay seen taxawaay ci dëkk xam seen taxawaay ci kër Càmbeen ak bay Birane Bodé ku leen xam-xam ne ay jàmbaar lañ bu baax a baax a baax liggéey nañ liggéey bu am solo ba ñëpp maanaam di ko roy ñuy jox suñu mbokk Cheikh Tidiane Samb mooy wax kàddu googu noonu incha allahu taala suñu xàggalee ñu door a jëm ci imam mi nga xam ne mooy imaamul akbar imaamu dëkk bi imam Modou Mor Sarr ñu jox ko moom waaw balaa ñuy jox Cheikh Tidiane Samb dañuy jox suñu doom Cheikh Tidiane mu sànni ay ayat ñu barkeele ko ci alxuraan dolli ko ci kaamil bi nga xam ne moom la ñu def doom la ci sëñ Mamadou Samb mi di sët ci kër gi di doomu Càmbeen muy lu ñu xamee waa Càmbeen di leen ko barkee ay xufaas macha allah yor ay daara itam di génnee ay doom yoo xam ne ñu ngi dëkk ci dëkk bi dëkk ci biir kër ak Càmbeen di tari alxuraan ci ay góor ak jigéen ñu xamee leen ko macha allah ñu jox suñu doom Cheikh Tidiane mu sànni ay آيات إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابذوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون يا
dafa mel ni gan yi itam nee nañ dañuy gën a tundanti yëf yi rek suñu mbokk guudi yi dañu bëggoon ñoom itam ñu sànni ay maanaam ay ayat yu néew barkeelu ci alquran incha allah ñu jox suñu doom Lamine Samb mu barkeelu rek incha allah. billahi minash shaytanir rajim. bismillahir rahmanir rahim. rafi'ud darajati dhul 'arshi yulqir ruha min amrihi 'ala man yasha'u min 'ibadihi liyundhira yawma at-talaq yawma hum barizuna la yakhfa 'ala Allahi minhum shay' limanil mulkul yawm limanil mulkul yawma lillahil wahidil qahhar al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al-yawm inna Allaha sari'ul hisab wa anzirhum yawmal azifati idhil qulubu ladal hanajiri kadhimin ma lil-zalimina min hamimin wala shafi'in yuta' ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi as-sudur wallahu yaqdi bil haqq والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء إن الله هو السميع البصير صدق الله العظيم. الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت
وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم yàlla yàlla barkeel yàlla ubbi seen dënn yàlla yàlla may leen wér guddal seen fan lool ba ngeen doon seen i maam ëpp leen aw fan. ñu koy Alaaji Karaw nee na dafa ko waxoon ne Tafsir Moussa mu ne ko gis nga jàngale jar na ngay woo ay ndaw di leen neexal ñii ñëw nga leen di jàngal ndax xam-xam bi nga am njàngale moo koy saxal njàngale moo koy wisaare nee na del woo ay ndaw ñuy ñëw sax nga leen di neexal yow yaa leen di neexal di leen jàngal. bismillah alhamdulillahi allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah wassalatu wassalamu ala mawlana rasulillah sayyidina wa habibina wa mawlana muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ixwatul kiram assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi nuyu kilifa yi fi toog yépp ci wàllu dëkk bi ñuy jël suñu nuyoo jox ko al imaamul akbar suñ ko nuyoo nuyu nañ waa dëkk bi yépp xanaa ci waa dëkk bi ñu taxsiisal waa ci seen rek ñi nga xam ne ñoom lañ ko tuddee ñu jël nuyoo bi teg ko ci loxal jawrin Omar Cissé di nuyu délégation bi nga xamante ne wala délégation yi nga xam ne ñoo jógee ci ay dëkk yu wuutee ñëw bokk ak ñun bés bii délégation bu mu ci mënti ki doon rek ci turu ko ko jiite muy waa Buudi ak ñi nga xam ne ñoo jógee Gouloum ak ñi jógee Touba ak ñi jógee Dakar ci ay bërëb yi wuutee ci Dakar ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen dalal ci haasihi buqaatil mubaaraka buqaa bi nga xam ne yàlla ñu defal sutura ba luñ fi mës a tànt rek lu mel nii la waaw lu ñu fi mës a tànt fii ci jotaay bii lu mel nii la karim alquran lay doon wala jotaayu xam-xam wala waxtaan conférence yu mel nii kon loolu ñu ngi ci sant yàlla bu baax a baax ah xam naa du ñu guddal kàddu gi dafa am lu ñu santoon rek ñu jàllalee ko bàyyi kilifa yi ñoom moom bés bi te ñu santoon ñu def ay témoignages ci ñetti shakhsiya yoo xam ne kenn ku ci nekk shakhsiya misaaliya namusajiya la mooy ñetti personnalité yu mag ci kër gi di këru Càmbeen waaye ci dëkk bii di dëkku Caareen te xam naa kenn ku ci ne ku bëggoon a def témoignage ci moom ci dundam daanaka loolu mën na jël temps bu bëree bëri pour kenn ku nekk kon nag ñi ko santoon bu fekkee gàtt na it ñu jéggal ñu ko noonu nga xam ne rek kenn ku ci nekk incha allah dañuy wax rek lan moo doon taxawaayam pour nit ñi mën ko xam ñetti ñooñu nag dañuy tàmbalee ci ki ci gënoon a ndaw ay at teg ci ki ci topp mujjee ki ci gën a mag ay at lu tax ñu tàmbalee ci ki gën a ndaw ay at ndax moom la yàlla njëkk jël mu tàqali ko ñun ki ci topp ci ki ci des yàlla nga ko fi bàyyi yàlla yàgg ba ci kanam kon ki ci jiitu mooy suñu bàyyi biraan ñu daan ko wax bàyyi biraan Bodé
rahmatullahi alayhi ki si topp di suñu baay Birane ñu daan ko wax Alaaji Birane Fama rahmatullahi alayhi ki ci des nag mooy sëriñ bi comme ni ngeen ko miine yéen ñëpp ma Alaaji Tafsir Moussa Samb Baye Birane ba de dafa nekkoon ci suñu mag ñi seen rakk joo xam ne dafa leen taxawoon fi kulli jaani leen taxawoon ci wàll yépp lépp luñ ci ñun li ñu fekkee muy lu tuuti nag loo xam ne ñun fekkee nañ ko xam naa ñoom Oustaz Mamadou Samb ak ñi ci des ñoo ci xam lu bari ak Birane ñoom Birane Khady waaye li ñu ci xam mooy Baye Birane daal moo nekkoon seen rakk bi nga xam ne ñoom moom lañ jiitaloon mu leen di taxawu ci lu bëree bëri wax nañ ne nag mu ngi gànnee si àdduna le 3 juin 1940 yàlla defoon na nag fanam barke lool waaye te xaw a gàtt buñ ko sañee wax te xaw a gàtt ndax du so rek dundu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loola nag ci ñun ci aada day xaw a gàtt waaye ci xaqiqa nag lu gudd la ndax ala xasru humrin fi ishtihaarin ka tuulihi comme ni ko Xaadima Jaxate Ka la waxe woon moom mu nekkoon kenn boo nga xamante ne bu dëgër la woon ci famille bi daan taxaw lu bari di ko régler ci famille bi nga xam ne mooy càmbeen waaye bu koy def mu def ko ci intérêt bu général waaye du ko def intérêt personnel maanaam day fàtte aajoy boppam pour faj aajoy jaami yàlla yi loolu mën nañ cee joxe misaal yu baree bari mag ñi lépp luñ daan dox ci wàllu ab sëy bu ñuy amal moom lañ daan jiital ca lay yéwee na sëy ba ca commencement ba fu muy jeexee maanaam ci jàkka ja ak yi ca war a am yépp ba ca bésu waajalu seet ba ak bésu ceet gaag yépp rek da ngay gis ne mag ñi moom lañ ko daan jox bi ci des tamit fekkee na ñun ci lu ñuy gàtt-gàtt fekkee nañ ay réunion yu bari yoo xam ne amalee nañ ko këram mën naa ci joxe benn exemple réunion bi nga xam ne bi ñuy def projet Thiarène bu njëkk bi mooy jardin bi nekk ci wetu forage bi ñu koy waajal defe naa ne réunion boobu ci këram lañ ko amalee woon ginnaaw géexe daan na itam nekk koo xamante ne lépp lu ñagas ci famille bi mag ñi moom lañ daan yónni mu di ko dox waaye nekkoon na koo xam ne it yàlla mayoon na ko benn xëyba ak benn mahaba ci nit ñi maanaam ku ñu déggal ku nit ñi respecté te déggal ko loolu yàlla mayoon na ko ndaw ñi sax ñun ñii buñ daan fo buñ ko séenee muy ñëw rek lépp lu ñuy def dañ koy tas waaw bu dee jamonoy julli nga xam ne ndaw ñi dañuy nekk ci koñ yi di tere dégg mag ñi buñ ne Baye Birane a ngi ñëw rek ñëpp dañuy laf waaw ba ci jigéen ñi noonu lañ daan def ngoonu julli ki ayit waaye moom bu ñëwee daal ñëpp rus nañ ko ñëpp nangaloon nañ ko ñëpp déggaloon nañ ko kon ku amoon taxawaay la waaye économiquement Baye Birane Bodé nekkoon na producteur boo xam ne bu amoon solo la baykat la woon ba mag a mag ci wàllu jéeri ji waaye fiñ ko gën a miinee mooy mbayum ceeb loolu waa Thiarène xam nañ ko xanaa seeral ko suñu gan rek waaye baykat bu mag la woon ba léegi ak njabootam nekk ay baykat yu mag kon kooku mënoon nañu wax ci moom lu bëree bëri waaye yàllaa ngi dogal daal comme niñ ko waxee fanam xaw na gàtt ci zahir kon le 20 octobre 2002 la ko suñu borom moom mu dem nag ñëpp di xool Baye Birane moomu ana kan moo mën a tax amaat taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ci njaboot bi waaye njabootam macha allah ñoom ñëpp ay jàmbaar lañu borom yi taxawaay lañ ñii ci wàllu dëkk bi ñi si des ci wàllu càmbeen ñi si des ci leneen ñi si des ci leneen góor ak jigéen yal na yàlla bàyyi leen ci loolu suñu delloo ci suñu Baye Birane Samb ñu koy wax Birane Fama moom nag moo góor gi Tafsir Moussa Samb ñoo bokk benn baay kon rek la ci góor gi moom mu ngi gane si àdduna le 20 octobre moom tamit 1933 ci la ñu gis ci carte d'identité mën naa am ñu mag loolu tuuti ndax mag ñi seeni at dañ ko daan nattale rek waajuram wu jigéen mooy maam Fama Kumba waajuram bu góor mooy maam Paate Samb comme ni ñu ko waxee léegi mu wokk koog Tafsir Moussa Samb Baye Birane bee ñu waxoon waajuram bu jigéen mooy maam Bodé Diop
waajuram bu góor moo doon maam Siley Samb Baye Birane Fama nag moom dafa nekk exemple boo xam ne ci dëkk bi lépp loo xam ne fit moo koy défendre lépp loo xam ne taxawaay ak njàmbaar moo koy défendre moom loolu rek moom laa koy qualifier mu jeex tak waaw loolu mooy qualification défendre na dëkk bi ci lu bëree bëri ci wàllu forage bi ci wàllu magasin bi ci wàllu yu bëree bëri waaye ci wàllu jumaa ji comme ni ko imaam waxee moom bu ci ñëwee xëy na dina ci indi yeneen témoignage yu gën a yaatu wàllu jumaa ji ndax tabarakallahu moom da daan dimbale sëriñ bi daan wax ne ñaar bu la ko yàlla mayee rek da nga mën a dem waaye ñaar yooyu bu nekkul ci yow doo dem benn bi mu ne xel ak fit nee na ñaar yooyu mooy doxal mooy tax nit lu mu bëgg réussir mu mën ko réussir xel ak fit moom yàlla mayoon na ko xel mu rëy waaye mayoon na ko fit bu góor gi taxawee ci wàllu xam-xam mu taxaw ci wetam ci wàllu fit loolu noonu la doon défendre sëriñ bi daan na wax tamit ne ragal ci yab yàlla la bokk ñun toog nañu ak moom lu bari mu di ko wax ragal ci yab yàlla la bokk te moom loolu da ko wane ci wax ak ci jëf fu mu mës a teew rek ci loo xamante ne fit moo koy lijjanti ci dëkk bi moom bokk na si ñu ko doon lijjanti waaw noonu loolu la ko yàlla defoon kon nag mu nekkoon koo xam ne ku cher la ci ñun nekk koo xam ne ku rëy la woon nekk koo xam ne kenn bu mag la woon waaye moom nag yàlla may na ko fan woo xam ne tabaarakallaahu ñu ngi koy jooy te nëppeeguñu ndax bu fi jógee taxu kaa yàgg muy le 16 septembre 2023 mu tombé woon nag njeexitalu weeru safar keroog bi mu génnee àdduna ca ngoon nga la weeru feeñ weeru gàmm keroog bi mu génnee àdduna ca ngoon nga la weeru feeñ booba imaam mi mu ne borde bi dañ koy dàq ngir génn àddunaam googu fa tabaarakallaahu xanaa moom tamit ñu barkeelu loolu ci moom rek ki ci des nag nga xam ne moo leen mag ñoom ñëpp waaye yàlla bàyyi na ko fi ba tey ndax inna laa yafalu maa yashaa ñaar ñi ñëpp ay rakkam lañu waaye moom mu ngi fi ba léegi moom nag qualification moom mooy exemplaire la ci sacrifier toute sa vie ci jàng ak jàngale waaw loolu rek mooy qualification jàng ak jàngale ak relation sociale bu dëgër boo xam ne li ci jiitu rek mooy ngeen nekk di ay mbokki jullit innamal mu'minuuna ixwa waaye xoolu ci nag taifa boo mënti ki bokk xoolu tarixa boo bokk xoolu loo lan nga nekk moom li mu xool rek mooy nga nekk jullit rawatina nag bu yàlla defee nga di taalibe moom taalibe da ko bëggoon lool te itam dundam yépp comme niñ ko waxee da ko sacrifié ci jàng ak jàngale dalee ko min shabibatihi ila sheyxuxatihi waaw min caareen ila tiwaawan wa min tiwaawan ila saalum wa min saalum ila huna axira loolu yépp ci tracé boobu noonu ci la jaar kon moom formé na ay génération yu bëree bëri sullatan min al awalina wa sullatan min al axirina ñëpp génnee na ci hulamaa fuqahaa génnee na ci même ay shuara ci majlisam bi kon kooku mooy tafsir Moussa Samb moom ba ci mujj ak dundam ba ci mujj ak maanaam ba ci mujj ak nii nii ba laataa yàlla di gën a def cër yi di gën a tële bàyyiwuloon jàngale dafa waxoon ne dafa amoon benn sëriñam ca Taïba Niassène far na fi ku jógee Dakar ku jógee Saalum ñëw na fi ku jógee Touba ñëw na fi ku jógee Tiwaawan ñëw na fi ku jógee Linguère ñëw na fi tabaarakallaa ñëpp ñëw nañ fi ak njaboot yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi ak njabootu tourné bi tabaarakallaa ñu ñëw ci kër gi ba ci jamono bi ba xaaliyan am na ay njaboot yoo xam ne ba léegi ñoo ngi fii ci daara ji njaboot yi fi nekk di nab nabi ak ñoom kon xanaa kooku dañuy sàkku ci yéen ñëpp ngeen ñaanalal ñu ko rek yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam moom mu ngi gànnee si woon àdduna le 31 décembre 1933 waaye loolu nag xam naa ci dentité bu mujj bi la ndax mag ñi seeni at dañ ko doon à peu près 31 dentité bu mujj bi loolu moo ci nekk waaye waxoon nañu ne ay atam moom moo magoon loolu ndax moom ameel na suñu baay bi ñu tuddoon léegi Baye Birane Samb moom magee na ko lu mu néew ñaari at yu mat sëkk kon yann yàlla bàyyi fi ba ci kanam su ko defee nag mbokk yi ñi nga xam ne ñooy délégation bi ñu kontaan ci yéen bu baax a baax kontaan ci rihla bi nga xam ne def ngeen ko ci jógee ci nawaahi shatta jógee ci ay gox yu fasanti ko te xam ngeen ne Fuuta sore na waaye ànd ak loolu yépp coono boobu yëgu leen ko
ndax woykat ba dafa wax ne taabul akili laa baasa bihi nee na coono boo xam ne boo bu noppee yaa koy jëriñoo coono booba coono nekku ci kon nag ñu ngi leen di wax rek ne yaa dayfana law zurtana la wajadtana nahnu duyuf wa anta rabbul manzil loolu shaa'ir ba wax nee na boo ñu ganeesee dañuy jàpp ne yow yaa moom kër gi ñun ñooy gan ñi gisoon naa sëñ Mansour ci rexla bi mu def ci ay abyaat yu rafet yónnee ko sëñ Mamadou Samb mi di suñu kilifa di taawu góor gi di abyaat yoo xam ne tadullu ala annahu aalimun wa shaa'irun fi nafsil waqt kon nag tabarakallah ñu koy jéem a delloowaat rek kalimaat yooyu di ko barkeeloo di leen wax yéen ñëpp yaa xayra dayfin yaa xayra wafdin jaana muhtafila bil kaddi fi athaabihi mustamila yaa ayyuha rakbu allazi qad wasala jita ila aslika dum mustaqbala ahlan bikum yaquluha qalbum tala bil bishri wa shukri bila mannin wala adan ahlan bikum bi kulli ma yurdil ula qad assasul usrata min far'il ula aw min aslil ula fiikum budurun nuruha talala min annisa wa rijalil fudala kon nag jaasakum rahmanu xayratin bila hasrin bi kulli xudwatin yaasal mala salaamu aleykum wa rahmatullah amiin yaa rabbi yàlla ñu ko wér sam incha allah ñu jël kàddu gi jox ko imaamul akbar waaw ñu dalal suñu mbokk yi nañ dal rek suñu jigéen yi ñaaw yi macha allah def seen délégation tur bi nekk seen liggéey seen loxo moo ci gën a bari wala boog daanaka lépp ñoo ko taaw mooy jigéen ñi nekk ci gox yi fasantikoo yi ak waa dëkk bi yëpp incha allah على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة وصلى الله وسلم على أشرف وأحب خلقه سيدنا ومولانا محمد الموصوف بالجود والكرم وعلى آله وأصحابه ومن حاز حظوهم وهزمه إلى أن يرث الأرض ومن عليها. mbokk السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. noo ngi balu xaq ñëpp di ndokkeel ñëpp di ziyaare ñëpp di bëgg lool nag ci teewaay bi di sant itam ñi nga xam ne ñoo ko sabab doon ko wuy ji ci yeneen gox ci biir réew mi ba tey ba tey ñu ayoo ko fii ci dëkk bii ñuy wax Thiarène di wax bu baax ne yéen gan ñi fi teew gis nga la yéen comme ni ko Fouta di waxe dégg ngeen ci seen dëkk gi ñëw ngeen ci jàmm yàlla ngeen passé journée bi ci jàmm comme ni ko gaañ waxee ngeen ñibbi ci jàmm fekk jàmm bàyyi ni ci jàmm di sant bu baax ñëpp programme bi ni mu jot a déroulé liñ ci fekkee lépp sedd na xol jaar na yoon waaye ñu ngi gën a bëgg nag ci xale yi nga xam ne ñoo fi doon jàng ayatul Quran yi nga xam ne macha allah loolu rek buñ ci yemoon doy na daje bi war na tax itam kenn ku nekk jóge fi nga jóge ñëw fekkee si njàng moomu. bi ci topp nag ñi ngi sant bu baax dañuy dégg ne wala boog ñun nañ di dégg ci borom xam-xam ñuy wax ne ixdiraaru al-aqdaami li silati al-arhaami xayrun min ad-dunya wa ma fiha
loolu waxu sayyidul wujud sallallahu alayhi wa sallam la mu wax ni dox ci aw yoon ak distance ba nu mën a toll sori na wala jege na nga dox ci ba sa tànk fën na nga xiif ci mën nga marche wala sax mu wàññi say nelaw loolu moo gën àdduna ak li ci biiram kon da di am solo gi am solo kenn mënu ko taawi ndax lu ëpp àdduna ak li ci biiram loolu waxu ko ci julli waxu ko ci koor waxu ko ci haj màkk nga jóg rek seet sa mbokku jullit kër ak kër dëkk ak dëkk sonn ci yoonu xiif ci marti yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na moo gën àdduna ak li ci biiram kon yàlla defal ñu loolu ci seen daje bii bi ci topp it ñu wax ne liqaa'ul ixwaani liqaa bil xaa'i dajeeg ay mbokk yàlla tax moo gën a neex jigéen ji uuf doomam di ko namp plaisir bi yaay ji am ci nampal doom ji di ko am ci namp gi muy namp ci yaayam dajeeg ay mbokk moo ko gën a neex yàlla def ñu loolu ci suñu des gi te def na ko it incha allah di sant bu baax ki nga xam ne moom lañ topp ci moom ci kàddu yi muy sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Samb yàlla may ko wér ak guddal fanam ñi suñu doomi sëriñ wax naa ko fa lu jiitu tey bu dee sëriñ bi man ci ñu njëkk a jàngal ci la bokk parce que moom la dalal ajuruma déet moom a jàngal ndax boobu moom a jàngal risaala ba ma sori ci téere bi dama jàngal lox dar gi rek tëb jàng risaala moomu tàmbali itam bur waaye loolu bu ci demee fay gudd kon ci taalibe kër gi laa bokk wax naa ko waxati ko ñu tudd nag ci bés bi ñoo xam ne dañ leen di rendre hommage muy ay personnalité yoo xam ne lépp lu mas a baax ci dëkk bi ci seen dund seen loxo ca biir ñu tuddoon ci Baye Birane Bode mas naa ko wax lu yàggul am ku fi wàññeeku woon maa ne kii du defee kon xam-xam du defee rawoo waaye dafa ko mayoon xel muy Maamu Taar ñëpp nangu nañ ko ñëpp déglu nañ ko Baye Birane ci qualité nit ñu la bokkoon parce que bi muy dund kër gi ñu fa mag ñu ngi fi woon waaye ñëpp doy la duñ fi def dara duñ fi wax dara te Birane Bode ñëw loolu cër bi bokk yàlla defaloon mooy dëgg xëy na lu muy tere dana ko tere ci saa daaw lu muy santaane dana ko santaane ci daaw wax naa ne dañ ko masaan seen muy ñëw ñu naan Baye Birane ngi ñëw bu dafa rajo woon mais daal yàlla ko defaloon loolu mu doon élément boo xam ne bi ko càmbeel wala dëkk bi sax perte ak léegi remplacement bu ko remplacé jafe na amoon na xel am na fit projet bi yàlla ak moom la taw ba saynes bi yàlla ak moom la ak yeneen fa tabarakallah ma ñambaas ci nag ki ma leen gën a xam bante dañ ma koy adressé muy Souleymane Samb moom it gënaaw Baye Birane Bode dafa waxoon nañ ne bu fi yàggoon dana faj lu bari ci li Baye Birane doon def tamit ko doon def itam mais malheureusement 2019 la wàññeeku moom itam élément la woon ci kër gi wala ci dëkk bi élément boo xam ne boo mel ni moom kooku moom non remplaçant fa tabarakallah yal na yàlla tabaleen aljanna te yàlla def barke seeni njaboot. alors Baye Birane Fama kooku ba tey ni ma ko waxee rek lépp lu baax ci dëkk bi loo xam ca biir comme mag ñi yàgg wóolu wax na ma ko dul benn dul ñaar jumaa bi ci liggéey bu njëkk bi 1980 lu wutal ak pas-pasam ak xelam konoon jumaa bi du taxaw waaw pas-pasam xelam ak fitam njàmbaar moo tax jumaa di taxaw ñu jógee ci ñu jëm ci forage loolu it ak ñu ci àndaloon ak ñu nekk bitim réew quelques éléments yi nga xam ne ñoo ko financé ndax teew ca daje wax ni ak ki yëkkate ak ñi ci toog
waaye itam mën a faggu am ku la tëyal moo ko gën ñi ci bitim réew lu jàmbaar lañu mën mooy financé ñoom ni ak article waaye nag itam su réussir dafa am ku leen fi nekk lool mooy Birane Samb Birane Samb gannaaw bi France bi taxawee te mu yore liggéey bi ay at di ko gérer ba bi nga xamante ne ñu ngi dugal robinet ci kër gi lépp taxawaayam la mu nekkoon koo xam ne macha allah lépp dëkk bi l'homme multidimensionnel la nekkoon amatul frontière amatul limite fa tabarak lépp luy baaxal dëkk bi bu dee bëccëg ñu ngi ci woon jaral na ko lépp kon góorgóorlu ci kër gi la bokk ki dana wax na leen ni mu bokk ak sëriñ bi fa tabarakallah mu des al imaamul akbar muy Tafsir Moussa Samb di alimun taqiyin rabi murabin fa tabarakallah nit ku jafe la ci domaine yëpp nag nit ku jafe la ci domaine yëpp di sëñ bi wax léegi sacrifier na doon lépp ci ngoneem ba fi mu toll nii jàngale liggéey loolu xam loolu doon loolu la jàngal ay taalibe loolu jàngal njaboot kon yàlla gënu ci bayal ba ci kanam ak kanam fa tabarakallahu ñi ngi sant bu baax dëkk bi nii la demee ay bokki kese la kenn ñi nga xam ne ñoo am historique yu dëkk bi ci gan ñi ak ñi fi nekk buñ ci duggee daal ko gën a détaillé ba mu leer waaye càmbar gii mu ne bu fi amul baay yu gën a bëri am nga fi ndey mbaa nga am fi maam bu fi amul baay am nga fi ndey mbaa nga am fi maam ñun ñii di wax ak yéen suñu maam yi jur suñu waajur càmbel la jógee kon càmbel ci dëkk bi kër la goo xam ne ci kër yi gën a mag ci dëkk bi ci la bokk ñu ngi leen di sant la yàlla nag ci seen bés bi ci bi ngeen ko doon xaar te Oustaz Mouhamadou Samb wax préparation bi ba mu yegsi lépp di ànd ci di nekk ci jàmm ak salaam comme ni Serigne Cheikh Tidiane Samb wax léegi bi ci gox bii ñu nekk lu mel nii rek lañ fi mas daan organiser te itam ba abadan loolu lañ fi mas di organiser fi wootee rek lu jëm ci yàlla jëm ci yonent bi la jëm ci bokk ak bokk kenn ku nekk ci ñun dégg nga xam nga li ci borom xam-xam yi wax xam nga li ci alxuraanul karim wax kon dajeek ay bokk na yàlla ñu ko yàgg dajee ren caare na ayee yàlla mottali bés bi ci jàmm ba beneen année feneen fi ñu ko mën a ayee ñu mën a dem wuy ji leen di leen xamal ne rek bëgg nañ bu baax fa tabaarakallaahu ci daje bi fekk nañ fa seen mbokki bopp muy wàccabeel yi ñu gis tey doon leen dégg comme ni ko oustaz wala Serigne Mamadou Samb waxee ñoo daal déggante ak ñoo xam ne mosoo déggante ñoom tey ñoom ñu may occasion boo xam ne da nga mën a jàkkaarloo ñoom ñu ne la may diw nga ne leen may diw naam Samb naam Sarr naam Samb naam Sarr ba mu jeex loolu yéen ñu defal loolu yàlla fayal ñu leen di sant bu baax xale càmmee ci takku bi taxawaay bi ak organisation bi waaye di sant ñi nga xam ne ñi fi ne di ay tukkikat ak ñi fi nekkul di ay tukkikat te def ci seeni koppar yàlla fayante ak ñoom incha allahu maa ngi sant maa ngi gërëm maa ngi ñaanal ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu waaw kon boobu nee na waa Cissé diggante Cissé ak Chambel loolu ma leen koy bàyyee ñoom yéen a leen ko lebal leen daaw jéeg wala daawaat ñu fële kër daal Cissé kon ñu ngi nii teew ak seeni góor ak seeni jigéen ngeen xam ne rek yéen gërëm ngeen comme wax naa sànq ne dëkku bokki kese ndax kenn koo lamb rek daj sa bopp ci moom dëkk bi kenn koo lamb rek daj sa bopp ci moom kéemaan ba léegi nag caare dëkku jàngale dëkku bokkoo la
ndax li fi am ci dëkk bi ci wàllu liggéey boobu yëkkatiku na daal fa tabaarakallah ñi ci réew mi bitim réew mi itam ñu leen di sant di leen gërëm ndax itam bëri na luñ fi def lu nga xamante ni ñi waxuma ne Sénégal ni mu toll benn dëkk defu ko waaye bëriwul dëkk bu ko def loolu yëpp li muy tekki mooy ñu am jom tey liggéey tàmbali ci jumaa bi 1980 ñu ko doon saytu am na ñu wax ne dépensé nañ ci jamono boobu ay 20 millions suñu juumute alors ñu jógee ci attaqué forage bi loolu yëpp presque buñ defee taxdiir bi rek romb na 200 millions parce que château bi rek ñu ko bëgg a lekk 150 millions am nañu ci topp ñu tabax fi primaire classe yi mën na fukk ak nangam tabax fi collège am na juróom-ñaari classe la juróom-ñett tabax fi lycée tabax fi dispensaire tabax fi marché boo xam ne millions yu bëri lañ ci def loolu ay tukki kër ñoo ko def wax naa ko wax ci benn soxla bon amoon ba doon maa tam ci gouverneur moo wax ne li caareen bëgg dama wax sax ne bu ñu doon sélectionné dëkk yi nga xam ne ci zone bu région fleuve ban dëkk la seeni doom gën a takku ci ñi tukki def ay investissement ci seen dëkk caareen bu nekkul numéro 1 nekkoon nekk numéro 2 dafa tey sax jàpp naa ne bi ñu doon def sélection bi caareen day nekk numéro 1 ci li nga xam ne ñoo ko investir ci seen dama tudd leen ci tuuti rek kon daal dëkk la boo xam ne fa tabaarakallaahu comme ni ko daan waxee lépp ak ñaanu mag ñi la lépp ak ñaanu mag ñi la yal na yàlla yokk seen leer ki doon jàng xatnu bi tàmbali na ci maam yi ak mamarti ba ci ñi faatu barki démb bu ci ñuy dund ñun ñëpp xañ nañ ci kaamil boobu ak ñaanal boobu yal na yàlla tàbbal na ci waaye daal fa tabarakallah bu tiitru waaye dëkk la boo xam ne itam jar na sant yàlla bi ci des itam su ma tuddee maam yi danaa war a tudd Cheikh Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu ndax itam nag ñëpp dégg nañ ne Cheikh Seydil Hadji Malick ñëw na caare mu des kay mu dëkk ci xaama bi mu fi def séjour bi mu fi def ñii ne 3 mois la ñii ne 6 mois la ñii ne 3 ans la 3 ans yi moom man dama ëppal d'accord 6 mois wala 3 mois waaye ak ci dëkk bi moo nu may lii nu am ndax dëkk kat bu fa yàlla defee ndox te état defu ko yàlla def fa ndox safara te état defu ko def fa école yu mën a cité ba ci dispensaire yi ak yeneen ak yeneen loolu ñaanu nit ku baax la jeexeetu nit ku baax la ba caabi ñoo ko dalaloon donte ñun sunu maam Amadou Sarr moo ko taxaw na ñëw jeexeetu góor googu moo tax lii fi am yëpp état def ci ñaari dërëm école bi dispensaire bi lycée bi waaw tabaraka forage bi jumaa bi lépp xale yi caare ñoo ko liggéey fi tabaraka la kon nag yàlla fayal ñu suñu maam yooyu yàlla gënoo taas ci barke Cheikh Seydil Hadji Malick ak njabootam muy tedd di ñaanal xalif bi nga xamante moo fi nekk Cheikh Seydil Hadji Malick muy Serigne Babacar Sy Mansour yàlla gën a guddal fanam te mottali ay projet ñu ànd ko ak moom wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu santi ko ñëw fii ci place bi wala ci dëkk bi di caare sëriñ bi ne ma ngi leen di bismillah di leen ñaanal yal na yàlla sottal seen yoon jóg gi ngeen jóg ngir jokk ak mbokk ngir rafetal ay diggante sëriñ bi ne ñaan na yal na yàlla guddal seen fan ñoo ngeen nëpp ci seen bokk yu baax moom la yàlla teg ci bopp dëkk bi tey waaye këru càngeen ay bokkam lan te jaaxalul ko ci dëkk bi ay exemplaire lañ ci dëkk bi comme ni ñu ko nettalee ca mag ña ba léegi li paase duñ ci dugg waaye sëriñ bi ne ndaw ñi sax ay exemplaire lañ ndax kenn ci ñoom jaaxalul ay exemplaire lañ ci jàng alquran ay exemplaire lañ ci jàng sharia
ay exemplaire lañ ci liggéey xam fu mu ci seen liggéey respecté seen i métier parce que sëriñ bi moom lañ tudd Tafsir Moussa moom ñëpp xam nañ ko cheikhul murabbi la bàyyi laay sambu ne mu nga toog moom métier mu yore bu nekkoon cheikhul murabbi tey moom cheikhul murabbi la ci parce que bëri na ñoo xam ne bàyyi laay moo leen jàngal safóor bi te nit koo xam ne moo la wan nooy liggéeyee nooy ñaqee di jëriñoo kon kooka jëriñ na la kon kër Càmbeen suñ doon cité bëri na ñoo xam ne bëri na ñu xam njëriñ te sëriñ bi gis na ko seedeel na leen seen ak njàmbaar ci dëkk bi seedeel na leen seen ak bëgg dëkk bi parce que lépp loo xam ne chef de village bi yëkkati na ko ñu ñu tuddee ni moom ak Tafsir Moussa daawul tàqali ko moom ak Baye Birane ak sëriñ Modou Guèye ak yeneen kilifa yi ci dëkk bi lépp luy baax ci dëkk bi ñoo ko daan dox ñoo ko doon wax ñoo daan bokk toog musuñ tàqali ko kon nag mbir mi bu àggsee ba fii suñ ko joxee kàddu rafet na ko jërëjëfal waa Càmbeen ñaanal leen yàlla guddal seen fan mu wanee leen ne ni ngeen nekkee ci dëkk bi rafet na kontaan na ci yéen bég na ci yéen mu seedal ko seen bokk yi nga xam ne ñoo leen war ni si mu wanee ne ñii ngeen fekk si nag ñu ngi ci seen i bokk waaye ñu déggoo seen i bokk lan ñu jàmmoo ak seen i bokk lan parce que imam ni mu koy waxee Caaroy benn gàccugal ñun ñëpp ñoo bokk ni imam maamam bokkee Càmbeen man mii di wax sama maam noonu la bokkee Càmbeen keneen maamam noonu la bokkee Càmbeen kon ñun ñëpp ñoo bokk dëkk bi ñoom waa Càmbeen xam nañ loolu rafetal nañ loolu jëfee nañ loolu kon sëriñ bi ma ngi leen di ñaanal fa ñu gudd àll bi wér li ngeen dox si tànk yi rafet na yaa ayyuhan naas innaa xalaqnaakum min zakarin wa unsaa wa ja'alnaakum shu'uuban wa qabaa'ila li ta'aarafu kon fa nit ñi tànk yooyu ngeen jóg ngir xamante comme yéen a ngi jëfee alquran yan na yàlla guddal seen fan yan na yàlla rafetal seen alxamd ñaan na yàlla li ngeen duggee ci dëkk bi ci jàmm yan na leen yàlla defal ngeen nekkee fi jàmm ba def seen programme ci jàmm ba delluwaat ci jàmm ñuy déggantewaat ci jàmm in uniibu ila al islam mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi uniibu ngeen baal naa commencé nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim jàng kaamil téere yàlla bu tedd bi indi ay doom yu bokk ci Càmbeen ñu jàngal ñu ay ayat min al quranil karim yi pour wane ni Càmbeen ay jàngkat rek a fi nekk ànd ak sunu imam bu baax bi mu ñëw wax ci wàllu borom xam-xam yi nekk fi yëpp ci dëkk bii nga xam ne dëkk la boo xam ne nit ñu baax ñëpp jaar nañu ku mel ne Cheikh Omar Fouti ak Maulana Seydi El Hadji Malick Sy imam boobu bi mu waxee ba pare ñu indi chef de quartier bi mu ñëw moom wax ci wàllu notable yi nga xam ne ñoo fi nekkal fi état bi ñu paree nag incha allah ñu dugg ci ñi nga xam ne ñooy wax ci wàllu jeunesse bi li ñu dund jeunesse boo xam ne xam-xam la ñu dund diine la ñu dund dañoo am jom xam fu ñu bokk bi ñu ci paree nag ñu jël orateur yi nga xam ne ñoo doon wax ci wàllu famille yi ñëw jóge ci gox yi fasantikoo famille bu nekk ka lay waxal sa porte parole jël na kàddu waxal la ñëw wax yéene ba nga ñëwee ak la nga indi comme ndimbal wax dëgg yàlla am bi ñu paree tamit ñu dellu ñu jox président mu wax ci tuuru wax dëgg yàlla am liggéey bi ñu liggéey ci wàllu askanu Càmbeen bi nga xam ne moo boot famille bi yëpp ca Ndakaaru ak li ko wër incha allah bi ñu paree nag ñu jox imam bi mu tëjee ñu kàddu gi tëjin ba gën a rafet ci ay ñaan yoo xam ne macha allah alayhi noonu daal la ñu jeexal première partie bi di xaar nag deuxième partie bi bu ñu demee xéewlu ba pare incha allahu rabbi deuxième partie bi ñu wax ñu la war a demee. waaw incha allah deuxième partie bi bu ñu demee xéewlu ba pare dañu jël ci baas bi comme ni ñu ñëwee woon ñu ubbee ko ay tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu paree ci tagg yonent bi dañuy jël suñu benn mbokk bu ñu naan Birane Matar nga xam ne mu arrix la historien la boo xam ne ku maîtriser li mu wax la ku segg li mu wax la ndax jaral na ko dem ba archive nationale Ndakaaru càmbat yooyu ba xam li muy wax bu paree jox Alioune Samb ñi nga xam ne moo koy feelu moom it mu wax ci wàllu histoire u Càmbeen ak maam yi bu ñu paree ci ñaar ñooñu nag dañuy jox nag conférencier bi nga xam ne mooy waxtaan thème bi nga xam ne ci mbokk lañ koy wax mu defal ñu waxtaan bi incha allahu rabbi kooku moo fas yéene jeexal jotaay bi bu ñu paree ñu def ay ñaanalante xéewlu doog a yeewaat mbokk yi ñu delluwaat ku nekk fa nga jóge woon noonu daal lañ programme ngoon gi incha allahu rabbi barakallahu fikum caméraman bu baax bi Abu ñu ngi lay sant di la gërëm vraiment gis nañ nañu déparé Ndakaaru ak na nga taxawee ba ni ñu accès ci yoon bi ak na nga taxawee ba ni ñu wàcce ba ni ñuy tatagale di ñu accueillir na nga taxawee ànd ak ñun ba ñu ndekki na nga taxawee
ànd ak ñun ci base bi dañ ko commencé ba fii fas yéene ànd ak ñun ba niñ koy jeexale ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal yàlla tabaraka wa taala yàlla yàlla fay la yiw wa jazakumullahu anna xayral jaza sax cheikh